asalaamaaleykum da leen ak jàmm ëttu yéenekaay yi ñu xëyandool ñoom ñëpp dellu si ndaje bi nga xam ne nag ñu ngi ko jagleeloon démb ci Paris moom suñu bopp jëmale ci wàllu ñaq yi ak it coppite yi nga xam ne moom lañ ci war a indi ngir mu gën a ñoŋ bu ñu sukkandikoo ci ëttu yéenekaay bu groupe Sud Communication Sud Quotidien njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Faye xam le ne ni bi leen ndaje li ko tax a jóg mooy gën a dëgëral taxawaayu continent bu l'Afrique bi nga xam ne ci la ñu bokk jëmale ci wàllu wi rawatina nag bu ay jàngoro yu taratar amee li ñu war a jooyanti nag bokk na ci jumtukaay wàllu garab waaye it ci wàllu ñàkk Bassirou Diomaye Faye di fàttali ni donte nag askanu àdduna wërngal këpp boo jëlee téeméer yi ñaar fukk yëpp ci fii la ñu faree waaye jumale ci wàllu ñàkk yi nag des nañ ci gannaaw bu baax a baax faw ñu jooyanti ko bu ñu sukkandikoo ci suñu naataangoo bi faree ci avenue Bourguiba ñu ngi fàttali ni jéego bu mag bi nga xam ne mooy xaar l'Afrique mooy fexe ba defar ay ñàkk ba it mun kaa jaay na mu waree naka yeneen réew yi loolu yëpp ngir dëkku jafe-jafe yi nga xam ne moo bëri dal suñu kaw jëmale ci wàllu wér-gu-yaram dañuy des ba tey ci wàllu defar ñàkk yi ci l'Afrique ndax it soxal na Le Soleil muy dellu si nag ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne njiitu réew mi moom la ci nar a amal ci ndaje bi nga xam ne moom la ñu duppee Gavi ñu jagleel ko wàllu wi li ko ñor fi mu toll nii mooy ñu moom suñu bopp jëmale ci wàllu ñàkk ci Sénégal mu tudd fa turu Sénégal ak Institut Pasteur bu Ndakaaru ñi nga xam ne nag liggéey gu mucc ayib lañu amal ci wàllu wi ci l'Afrique dañuy des ak président Bassirou Diomaye Faye ak laas mu ne nag ci Paris bi mu demoon waxtaane na bu baax a baax projet bi nga xam ne nag moom la am jëmale ci wàllu wi mu déggee boobule programme boo xam ne bu mucc ayib la ci kanamu ñi nga xam ne nag ñoo ñu war a jàppale ngir mébét boobule mën a antu jiitu réew mi diggée nit dana def kéem kàttanam ba campagne bi le mën a antu dañuy des ci France waxtaane nag beneen ndaje ginnaaw bi nga xam ne moo amoon jëmale ci wàllu ñàkk yi ndaje diggante président Bassirou Diomaye Faye ak naataangoom bi di Emmanuel Macron muy nag ndaje bu jëkk ginnaaw gi ñu falee ci bopp réew mi président Bassirou Diomaye Faye ñoom ñaar ñëpp nag li ñu gën a fësal ci boobule waxtaan mooy dañoo bëgg gën a ñoŋal diggante gu ratax gi am bu ñu sukkandikoo ci communiqué bi nga xam ne moom la ñu siiwal foofule ginnaaw boobule ndaje ci ndaje boobule la ñuy des ndax bés bi le jour mi ngi xamal ne ci diirub ñaari waxtu la ñu ko amal jaarale ko ci ab añ ci jàkkaarloo boobule nag waa bés bi le jour xam ne ne waxtaane nañu lépp ba mu des ay mbir yoo xam ne bu ñu ko yëkkatee rek xol yi jóg jëm ci wàllu franc CFA bi ak it base militaire yu France ci Ndakaaru bu weesoo loolu lépp loo xam ne soxal na ñaari réew yi waxtaane nañu ko foofule Bassirou Diomaye Faye dafa wane doxalin bu bees te it Emmanuel Macron dafa mel ne lim ko wax dal na xelam bu ñu sukkandikoo ci 24 heures ndax di leen soxal muy gën a ñoŋal boobu la diggante fexe it mu méngale kook jamono ci ñaari dëkk yëpp loolooy kàddu Bassirou Diomaye Faye Emmanuel Macron bi ko doon dalal xam ne nag ginnaaw ndaje bu njëkk bi nga xam ne moo am seen diggante xelam dal na mu sukkandiku nag ci wàllu démocratie bi nga xam ne soxal na ñaari réew yëpp 24 heures dañu xamal ne nag dañoo fas yéene gën a dëgëral taxawaay bi jëmale ci wàllu courant bi ci wàllu wér-gu-yaram ci wàllu tàggat ndaw yi ngir ñu am ay liggéey ci wàllu ñàkk yi waaye it ci wàllu mbay loolu it mooy gis-gisu waa yor bi waaye nag ñu ngi xamle ne Dakar ak Paris yëpp leen na leen soxal mooy donte dañu bëgg a ñoŋal seen diggante bi waaye nag dafa war a aju ci ku nekk jox cër sa morom na mu waree lii ab xaar kanam bu yees la ci diggante France ak Sénégal bu ñu sukkandikoo ci l'info dañuy jógee ci réew France dellu si suñu bos di Sénégal dem fële ci Médina Gounass ki ñu fay yóbbu nag mooy Le Quotidien mu amal fa gëstu bu yaatu ginnaaw xët-xët yi nga xam ne moom lañ fa nemmeeku woon li fa gën a fës fi mu toll nii mooy tekk-tekkaaral ndax askan wi ñu ngi seen biir kër yi boutique it ubbi wuñu dem beeg dikk bi it taxatémbe foofu la ñi ñuy gis ci mbedd mi mooy takki deer yi indi fa kaaraange bu mat ak lu mën a am Le Quotidien di nga xamal ne ginnaaw tukki nemmeeku jëwriñ bi nga xam ne moom lañ dénk wàllu biir réew mi di Jean-Baptiste Tine nguur gi génne na ak communiqué démb di artu nag jëmale ci képp koo xam ne da nga bëgg a yeeyaat fitna foofulee ak Jean-Baptiste Tine la ñuy desal ak naataangoom bi ñu dénk njënd meeg njaay mi ak wàllu usine yi di Serigne Gueye Diop ndax dañoo demoon démb ci ICS ngir rataxal diggante usine bi ak askan wi nga xam ne ñoo fa faree te loolu jëmale ci wàllu liggéey bi nga xam ne moom la fa usine bi di amal wis nañ fa ndox mu sedd te xam ne nañu it ci bés yu ñu jëm danañu amal benn ndaje boo xam ne dana am ci diggante ñaari wàll yi ñu des ak gouvernement bi jàll ci beneen jëwriñ muy ki nga xam ne moom lañ dénk wàllu formation professionnelle di Amadou Moustapha Njekk Saare rafetlu na bu baax a baax ndoorteelu baccalauréat technique bi nga xam ne jafe-jafe yi taxuñ ko woon tar démb ci bés bu njëkk bi ëttu yéenekaay yi ñu xëyandool di ñu xamal it ne Ziguinchor am na évêque bu bees ndogal boobu nag bawoo ci waa Vatican ki ñu fal yees foofule di Jean-Baptiste Walter Manga Le Soleil di ñu xamal ne am na luy tolloog juróom fukki at ak ñaar danañu ko daloo foofule ngir taxawu askanu Ziguinchor na mu waree ci wàllu tàggat yaram nag fukk ak juróom-ñaareelu place bi nga xam ne moom la Sénégal ñàkk jëmale ci classement FIFA moo soxal ëttu yéenekaay yi ñu xëyandool Maroc yéeg ba fukk ak ñaareel ba jëmale ci wàllu Euro 2024 ëttu yéenekaay yi ñu xëyandool di ñu xamal ne Espagne jàll na ci huitième de finale yi ci jamono jooju nag ci biir poule C bi waa Danemark jural ay jafe-jafe waa Angleterre lii moo gënoon a fas ëttu yéenekaay yi ñu xëyandool ñu yendoog jàmm